salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission Fee mu fi ak feneen ay pain farci lañ leen indil tey neex na bay bëgga di ay ci ñu dem suñu ingrédient farce ngi noonu ñu teg ko de côté ñëw defar suñu pâte ba pare 500 grammes de farine benn cuillère à soupe de sucre benn cuillère à soupe de levure boulangère xorom ma teg ko de côté na le ber ko 250 millilitres d'eau 3 à 4 cuillères à soupe d'huile d'olive voilà gis nga ko ndox bi moom soo respecté mesures yi da ci yem kepp voilà bu ko defee ñu daal di koy mélanger ba mu homogène ñu pétrir ko voilà suñ ko pétriree ba suñu pâte normale comme nu ngeen koy gisee noonu ñu teg ko ci benn bool bàyyi ko muy gonfler ñu ñëw defar suñu farce def nañ tuuti dëwlin duñu ca yem dañuy jël suñu viande hachée bi nga xam dañ ko haché tuuti rek voilà haché wuñ ko ba mu mokk dañ ko haché tuuti rek daal di ñëw voilà teg ko ci poêle bi xorom ko laal ci ay épices yu neex a neex mettez les épices de votre choix daal di ci laal tuuti poobar comme nu ngeen ko gisee ma daal di koy yëngal gis ngeen ko noonu jéem a toj viande hachée mu dëgër ma jël presse-purée bi moo ci gaaw moom daal di koy toj daal di ci laal soble bi ak poivron jaune ak rouge voilà ak verte daal di ciy def tuuti nokkos mélanger bàyyi mu ñor ma laal ci benn kuddu maïzena loolu pour dajale farce bi la voilà laal ci tuuti crème liquide pour indi onctuosité daal ci sànni ñaari fromage burger comme nu ngeen koy gisee noonu voilà ma yëngal ba mu homogène ma daal di ciy def moutarde nga rectifier sa assaisonnement ba mu normal bu ko defee rek ñu daal di teg muy sedd ñu ñëw xool suñu pâte gis ni que ni gonflé na comme nu ngeen koy gisee noonu lu ñuy def tout simplement mooy dégager ko teg ci plan de travail bi mise en forme commencer di former ay boule yu yem rek gis nga ko noonu moom ngay former voilà bu ko defee ma def tuuti dawlin teg ci pâte bi daal di koy xaw a tàccal ba mu tàcc comme nu ngeen koy gisee ci vidéo ma def ci fromage daal di ciy def farce bi def ci fromage burger bi mënta ñàkk ma daal di ciy laalaat benn fromage je pense emmental la voilà ma daal di suude tàccal gis ngeen ko noonu voilà ba mu tàcc ma daal di ñëw teg poêle bi ba mu tàng tuuti rek da ngay wàññi gaz bi nag teg ko feu doux comme ça sa pâte mën a ñor voilà ñu yor suñu dëwlin ak beurre di ko ci badigeonner da koy jox couleur bu nice voilà ba xëy day nourrir suñu pâte gis nga ko noonu ñu daal di koy togg ba mu doore sans oublier côté yi gis nga côté yi nu mu weexee dina tàng nag waaye nii nga koy def mais boo leen yoxee pince mën ngeen utiliser pince bi c'est plus facile man moom damaa ñeme lu tàng voilà gis nga ko noonu suñ ko defee ba côté yëpp doore am nañ suñu pain farci dégustation mënu ñàkk sama digganteeg yéen ay ca bu ko defee ma daal di leen koy ubbi rek ngeen xool qu'est-ce que ça donne jëlal na mu dooree na mu naaysee voilà neex la def bay bëgg a dee jëlal mënuma tëj vidéo bi te remercier wu ma Mounass Ndiaye ak Ngati Mbeng ñi nga xam saa su ne ñooy jàpp ci tournage yi ma leen di ñaan aussi ngeen abonné vidéo bi page bi aimé vidéo bi s'il vous plaît merci d'avoir suivi